fay mon frère. waaw Sidi tey ñu gisaat label bi di Subatel. initiative bu bees tax. boole label Subatel ak ñi nekk ci biir artistes yi. biir artistes yi muy team yi. dëgg la initiative bi lan nga ci wax. waaw bon dama koy rafetlu concept bi xam nga di nuyu waa Sénégal yëpp di leen déwénati bala maa wax dara. di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla def fi jàmm ndax lii jàmm rek la. donc di gërëm aussi suñu grand frère Makhtar Diop Subatel mi nga xam ne moom moo am initiative bi dajale artistes yi nekk ci label bi yëpp ak suñu staff yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw nekk biir Subatel di liggéey bu am solo donc ñoom ñu créé affaire yi boole artistes yi ñu fubal seen biir ça montre juste que ni Subatel ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay on est des frères quoi loolu kese lañ ci jublu quoi. weeru koor gi noo koy dundee en tant qu'artiste. waaw comme ni ko gars yi dundee rek xam nga toog gàlle nekk ak gars yi yéen saa ma dem studio enregistré fajar gi ñu xëdd julli xam nga ñaan suñu borom donc sellal rek jéem a sellal waaw loolu lañ koy dundee jaamu yàlla profito te xam ne mois la boo xam ne am nañ ci yaakaar ni loo ci ñaan rek suñu borom mën na la ko defal quoi te it maa ngi ñaan lépp luñ ci ñaan yàlla na ko suñu borom def te ñu bokk ko may ñaanal artistes yi di ñaanal xam képp kuy doomu aadama rek maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso yi ñi fi nekkoon daaw te nekkatuñu fi ñi nekk ci hôpitaux yi yàlla yëkkati leen te it képp koo xam ne rek fii di mës na def wala mu jëf wala mu doxalee nu la neexu rek maa ngi profité ci mois bu seen bi nii di la baalu àq te di la déwénati quoi. lu ñu mën a xaar comme yaa ngi tëju studio di liggéey. ñi ngi waajal suñu album incha allah boo xam ne war na génn ñu war ko accompagner ñaari date benn bi di extérieur benn bi fii la Sénégal mais incha allah bu album bi paree rek te DJ album bu rëy laa defar. barki borom Touba. album bu neex. lan lañ ci mën a xaar ci album bi loo xamante ne. non bëri na ay thèmes bëri na ay thèmes bëri na ay message te bëri na ay morceaux yoo xam ni ku ko déglu di nga xam ne vraiment. Sidi màgg na te di nga xam ne am na benn staff bu big bu nekk ci ginnaawam parce que liggéeyloo nañu ma waaw liggéeyloo nañ ma bu baax a baax ba ma xam ne man mii fii ma nekkoon ak fii du benn donc li ci des rek nañu ñaan yàlla def ci barke. mën nañu xaar album boo xamante ne moo tax album Pape Diouf album boo xam ne moo tax album Wally Seck. parce que waaw ñu xaar sa album mu génn. waaw mais xam nga album yooyu moom bon album yu neex la mais loolu la ñuy ñaan parce que boo dégloo album mu Wally Seck ne gongo rien à dire boo dégloo album mu Pape Diouf ne gongo rien à dire mais nag man mii xale bu ma ñëwee nag damaa war a def plus ndem ñoom ñuy grand frère yi ñoo def loolu man mii seen rakk nag damaa war a ñëw def plus waaw seen album yi neex na trop te ñoom it loolu lañ may ñaanal dañuy ñaan album bu dénn dàq beneen bi bu Aïda Samb bi gis nga bi mu génnee récemment dafa nice kon bu Sidi Diop ñëwee dafa war a gën a nice ñoom El Hadj ak ñoom Tarba Bambali xam nga Mandiaye gars yi yëpp Sidi Ka gars yi nekk ci ginnaaw tamit bu ñu ñëwee dafa war a gën a ñoom caat fekk ak ñoom ñëpp bu ñu ñëwee dafa war a gën a nice loolu la ñuy ñaan parce que bu amee rek du man lay dundal mais musique Sénégal lay dundal te yàlla na ko suñu borom def ci barki borom Touba. benn bi Gambie la. beneen bi Kaolack la. waaw mooy delloo njukkal Saalum Saalum yi. waaw sa diggante Kaolack ñëpp xam nañ ko. c'est une longue histoire. waaw xam nga defaloon naa leen morceau Abou Sala Jëre morceau bi tukkal àdduna te je pense que ni bi mu génnee ba tey joué gu ma Kaolack donc bisu Korité maa ngi jëm Gambie may wax waa Gambie yëpp nañu ma xaar bisu Korité ndax rendez-vous la depuis 5 ans ñu ngi koy def bu ñu jugee Gambie nag dañuy wàcc Saalum dëkku Mbutu Saw dëkku Mbose. war fa wàcc nag dëkku Mambaay ña seexal l'islam dëkku président si suma frère ñu war a béggal nag Saalum yi ma ànd ceeg ASC bu mag bi waa Super Étoile waa Ndar gu ndaw ak Ibou Bambara suma mag ak Subatel musique kon waa Saalum affaire yi xajatul cœur de ville dañ ko jël yóbbu ko ci stade bi pour ñëpp mën ci gis seen bopp ndax Sidi Saalum la ndax dañu maa bëgg donc rendez-vous lendemain Korité foofu ci stade régional bu Kaolack ñu yëngal gësam comme d'habitude. actualité mënuñ ci bañ a dugg. waaw parce que ay leader d'opinion ngeen. dafa am loo xamante ne gis nañu di nga xam ne lépp dëgg la. mais pourquoi. journaliste yi la doon laaj yëpp mosuñu laa laaj. ñàpp lu tax nga dem ba France. gars yi nee nañ da ngaa daw ñëwaat. mais ma foog ne loolu wax nañ ci ba pare ba mu jeex. déedéet man journaliste bees la. bu bees. waaw mu lu gars yi nee nañ lu tax. nga daw ñëwaat. ma daw ñëwaat. noo daw moon de. loo def. dama demoon dem tournée internationale. ñëwaat loolu rek la. waaw vraiment. waaw loolu rek la. wàccee journaliste yi nee nañ. waaw njàpp sa inspiration fan nga ko jëlee. inspiration maanaam ci ban domaine. yi ngay def rek. ci samay cadre art artistiquement quoi. waaw donc xam nga man nag dama am don art dama ko am man naturellement sama wax art la sama dox art la sama fecc art sama lépp art la don la quoi don la boo xamante ni
yàlla moo ko def ci man loolu dong la voilà su lu ma bëgg a def ci art dama koy def. mais njàpp gars yi nag dégg naa nee nañ ay mouvement rek nga mën comme ay jàpp suba fecc jàpp yow fecc yooyu rek mais tey bu ma ne woon bu ma siifoon ceebu jën waaw doo jóg ëpp naa def man de ku ma xam dëgg-dëgg xam ne njàpp moom wallaay ndeysaan danoo xamul rek xëy na loolu lañ mën a gis rek waaye am fecc rek Kaolack laa dëkk nag su ma mënutoon fecc Kaolack du ma fa jàngee aar Kaolack laa jógee mën li may def loolu ña koy wax nag gisaguma leen nag waaye bu ma gisoon ña koy wax naa leen jéem a iri ci pet mbala ñu dem ci mbartal mais ci géej gee jàpp baara mbay mbala ceebu jën après ñu doog a wan la jàppal baara mbay non nii dama fubal si nii solu ma yére aar nii si mina yére bi mais nit aar foo dem mën nga ko faa defee waaw mais nag si mina yére bi de parce que tey jii su ma ne bëri xam nga non lii moo gën a oyof lii gën a oyof wata kita wura pipi saba cakil wura tamba takti gi saba kita paket wura tengking ki sabin ure ke jabaraba kanja wura bende be samba tal ke samba la ke daba kombar cakin murakin tata gin but tas bagi pani muru kunjambala uran bis tacal pin cakita rata kita ada logo mana sabada ke nambel kasen wan batal kita takin ke kengen kaga canye mili kunung kada basa ke sabata tinggal ken kasal ken ram dasal kakin ran bical ken tas ke gisakin cebre bin tas madan logo mana jabara tapo ko sagal nak. Ok, bonjour, bonsoir, je vous salue. Bon, vraiment, tey nag aujourd'hui dañoo ñëw def fi seet si artistes yi ñi nga xam ne bon ci koor gi vraiment ñu ñëw fekk fi koo xamante ni kilifa la ci réew mi muy Alaaji Boucher mu baax mi def lu ne ci réew mi Boucher ñu ngi lay nuyu. fay naa la. ah di la wax na nag lan moo waral sa teewaay tey fii. ñàpp lan moo waral sa teewaay yooyu fii. man sama teewaay leen rek la bon parce que li initiative bu rafet la dajale waa Subatel ñuy ambiance di football ñu def benn tournoi boo xamante ni pour retrouvailles la. parce que koor gi ku ci nekk da ngay nekk sa coin noppaliku xalaat parce que bu koor gi passé il faut ku ci nekk nga am loo wone parce que koor gi aussi tamit bu ñëwee da ngay noppaliku xalaat mën a yeggali sa projet mën a créer yeneen projet yoo xamante ne ci koor gi rek nga ko mën a créer bon nag lii nag mu doon loo xamante ne soulager la vraiment bu fi ñëpp dajee dañuy soulager kaf foo ree après ku ci nekk da ngay dem ñibbi sa kër. tournoi bi jeexagul après tu vois yow nag lan moo doon sa teewaay fii. sama teewaay fii jàpp mooy ñëw fii am envie football. ok voilà loolu rek bon pardon ok voilà mais jàpp damaa gis ni koor gi. waaw affaire yi day yolam lool waay. affaire yoon noonu affaire yi. ok pour njàpp waaw bu koor gi passé lan ngay génnee. bu koor gi passé am na leneen lu ma bëgg a génne keroog maa ngi ko doon dund ci soirée bi mais gars yi nanguñ cee ba xel lan la noonu loolu laa ilax ay waay bu koor gi passé waaye bu koor gi passé damay fobeere lan parce que Sëñ Tuubaa fii kon njàpp njàpp waaw jàppal taa njàpp gàcc ki rëgg sa xiis gàcc ki rëgg sa xiis njàpp zoo gàcc ki rëgg sa xiis njàpp zoo bu koor gi passé yow looy génnee gën a fobeere lu ma génnee gën a fobeere ne leen fobeere njàpp eeni fobeere nga naan fobeere njàpp fobeere taas mbax gën ure su pax yu mu lañ taka naata nga tatan kata nga kanya raka na banya gaten raka nya kana banyo ngala gate ura dama gas de ñim li ñi nek jabara ku des